ñëw mu faj aajaati. aouzubillah bismillah inna walillah wa ma tawfiq illa billah xaw nu ko yaa muhin wa bika nasta'in. di nuyu mbokk internet yi ñu suivre ci chaîne bii di Sëñ Babacar Diop TV ak mboolem plateforme yi, moo xam seen chaîne YouTube la, moo xam page Facebook bi la, wala compte TikTok bi. tey ñu indi nasiha boo xam ne dañ ci indi maanaam nit ki su lu mu bëgg rek ci ñu bëgg a wax nan lay def ba am ko insha allah. léegi bi ci jiitu mu ne asixatu maanaam soo bëggee wér sum al isnay wa xamis. nee na soo bëggee wér na ngay julli na ngay woor mardi ak alxames mooy jeudi. nee na soo ko dee def rek di nga am wér insha allah. wala aafiya mu ne ki bëgg aafiya, aafiya moom olof da koy wax te olof ni mu ko jàppee tam loolu mooy tekk aafiya rek. aafiyatu mooy jàmm ju sax rek waaw. nee na ko bëgg wala ayaamu bidi nay woor ayaamu bidi mooy 13e jour ci weeru olof ak 14e jour ak 15e jour. su ko dee def rek insha allah dina am aafiyatu. nee na ku bëgg saada, saada moom mooy réussite rek, mooy réussite, mooy tekk tam taxe. nee na ku bëgg iqra alquran kulla yawmin, neen del jàng alquran chaque jour. soo bëggee saadatu mooy texe, mooy réussite. bu dee ci àdduna dana ko tekkee réussite, bu dee ci àllaaxira mi tekke ko texe. ku bëgg nuurul wàcc maanaam saxar kanam leer ba ku la gis ci yow ak jullit dëggantaan. nee na xiyaamu layli wala rakaatayni. nee na del julli njël guddi gi, waa nga def xiyaamu lay taxawu di julli guddi gi, wala bi rakaatayni donte la ñaari ràkka la sax nga di ko def insha allah. ak tamaa inatu mooy apaisement du cœur, wala xol bu dal, wala esprit tranquille. nee na soo ko bëggee aksiru min zikrillah, del bëri di zikkar. waaw laa lu mel ni di wax laa ilaha illallah lu bëri dina la ko may. même jàngal xaan sax zikrullah la. nee na almaal wal banuun, képp koo xam da nga bëgg alal ak ay doom, mu ne aksaru min al istighfar. nee na del bëri di wax astaghfirullah. loolu moom yàlla wax na ko. yàlla moo ko wax yonent bi jàngal ñu ko. nee na ki bëgg alal ak ay doom nay wax astaghfirullah. nee na zawalul xam ku bëgg njàqare teggeeku la, képp koo xam ne nga bëgg njàqare teggeeku la. nee na aksaru min du'a, del bëril di ñaan yàlla subhanahu wa taala. zawalu shidda, képp koo xam ne dangaa bëgg tartar teggeeku la, maanaam say mbir dëgër, nga xam ne maanaam da nga bëri gàllankoor, say mbir dëgër, nga bëri ay xat-xat. nee na del wax xul laa xawla wala quwwata illa billah. del wax laa xawla wala quwwata illa billah. al barakatu, képp ko bëgg barke. nee na képp ko bëgg barke sallallahu ala muhammad. nee na del julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam. soo ko def da nga am barke. daf xul balaa, képp koo xam ne nga bëgg suñu borom musal ci balaa teggeeku la, nga xam ne sori la, bañ laa jege. ndax balaa dana wàcc dana nekk feebar, dana nekk itam accident, dana nekk ay rëng-rëng, maanaam seen mbir jaxasoo. balaa dana nekk feebar boo xam ne ni feebar bon lay doon bu ñëpp di muslu, wala mu nekk épidémie, wala mu nekk accident, wala lakk. yooyu yëpp balaa dana koy def
soo bëggee yàlla musal ci balaa nee na saddaxatu wala bi xalil nee na del saraxe doonte dafa néew sax del saraxe xubbulaa soo bëggee suñu borom bëgg la nee na al ixsaan lil waalidayni day rafetal jëmee say waajur maanaam fonkal say waajur rek den topp leen insha allah boobaa suñu borom dina la bëgg. afulaa nee na soo bëggee suñu borom ñeewente la maanaam di la jéggal wala suñu borom maanaam yërëm la nee na saamihu min zalamaka nee na del jéggal ñi la tooñ boo bëggee suñu borom maanaam yërëm la di la jéggal neen del neen suñu borom jéggal la maanaam jéggal la say bàkkaar neen del jéggalaate. rahmatullah soo bëggee suñu borom yërëm la irham man fil ardi nee na soo bëggee suñu borom yërëm la del jéggal ci kaw suuf del yërëm ci kaw suuf waaw nee na del yërëm ci kaw suuf. ridaa laa wal janna nee na képp ku bëgg ngërëmal yàlla ak ajjana nee na atawbatu wa salaatu fi waxtiha nee na del tuub nee na soo bëggee ngërëmal yàlla ak ajjana nee na del tuub tey julli ci waxtu wi jotee balaa nga am jàmm ci waxtu wi fexeel nga waaj baax julli ci waxtu wa dana waral suñu borom gërëm la dana waral tam suñu borom yóbbu la ajjana insha allahu taala. xusnul xaatim nee na képp ku bëgg mujj gu rafet nee na aksaru man laa ilaha illallah aksaru min laa ilaha illallah nee na del bëri di wax laa ilaha illallah nee na daal soo bëggee mujj gu rafet bëri di wax laa ilaha illallah. nee na soo bëggee xasanaatul jaariya bëggee yiw woo xam ne day du dog day kon ne daay man nee na saaxama fii nashariha nee na na ngay tasaare ak mbaax nee na soo ko dee def rek di nga am xasanaatul jaariya maanaam yiw woo xam ne day kon ne daay man la insha allah te du dog. di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati